Maktoum Prod. Yen ñi abonné gul abonné len gaaw ba salé klus notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko jangin jeuf. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله محمد نور عبد الله وعلى آله وأصحابه غر الميامين ورضي الله عن شيخ التجاني خد المكتوم تاج عارفين ممد كل أولياء رحمن أبي لباسي أحمد التجاني إخوتي أخواتي أحبائي في الله السلام عليكم mbokki ñu ngi nuyu ñep di ziyara di talal suñuy loxoy xol di ziyara suñuy sang te di sukku nak suñuy boti wom ci ziyara gi di sayyidi wa mawlaya a cheikh sayyidi muhammad al mustafa al mursid sang bi assalamu alaykum mbokki c'est une émission biñu dalo bu bess émission bu bess la ñu tuddé ko an nasiha yeen yi nga xamantene yeen ak yi siver maktoum pro tv émission bi ngeen abonné fa dana fa jaar du bari ñu ngi jaara suñu sang bobu nonu au passage cheikh tidiane job di ndokel mbokk yeb tay dal mbokk yi dañu bëgg wax ni branche bi nit yalla yi jaar yep bo ñu yegg ci suñu borom sl bobu nonu goor yalla balen di jox loxo ñu yegg ci suñu borom mom lañu bëgg waxtane ki nga xamantene mo teub awliya mo teub anbiya te mu nekk sen patron ñan ulul azmi minar rusul ki nga xamantene ba mu juddo wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zaman tabassumu wa sana ki nga xamantene yi tamit cheikh haji malik waxna ni wa innahu is aradallahu nas'atana abana min nurihi nuran nabil alamin moy sang bi di sayyidina muhammad sayyidul wujud rasulullah sallallahu alaihi wasallam bokay ji doxantou touti ci njangalem moy sang bi nga xamantene e mo fi fekk diine talal ko ba mu joté ba ku nek jot ci moy penko sowu ah garb ak janub yep simal ak yep mu dajale ba ñepp ngi jeblo ci suñu borom yonenti bi nga xamantene nak kafala lin nas jami'an dañ ko yonni ci aduna yep ci alam yep ku ci nek dan lañu yonni ci ben giir mais mom lañu ko yonni ci aduna yep mbokk yonenti bobu nonu ak penc mi ñu dundu te mu waxon ñu ne bada dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada ko nak fa tuba lil ghuraba orientation bi mbokk yonenti bi indi ci penc mi ak penc mi ni mu jaxaso est-ce que jotul intanadatum fi sayyin farudduhu ila allah ak yonentam ay muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam buñuy wérante ci mbir ak am nak amul té ñoo delu ci yalla suñu borom wala ñu delu ci yonent yalla suñu borom
yalla suñu borom wax nañu ma ataakum rasul fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu li len yonenti bi indil ndaysan mbaahi kessela yiwi kessela jël len ngeen jël jeriñu limu len téré sofani kessela ñu wacc len ko ndaysan shahaji sang bi sal haji malik neñu yonenti bi nga xamantene bi yalla namé amal nit mu ngi jël ci léram mom yalla suñu borom mu def ci léri bopam mu jël ci léri yonenti bi defare ñu kon nak nurun minan nuri khat awdatuhu hikaman tafidu faydan ala al aqlaq yallah tasah nurun mubinun ata nuran mubina li irshad al ibad jami'an rabbi yallah ma fi al bariyati nak man lam tasbihi karaman mu jeex ndaysan cheikh haji malik diko wax ci leer yi nga xamantene yep duguna ci yenente bi tax ñin ñu amal ñu kon nak law lam yalukh fi al fada'il kawni tal'atuhu tabqa al bariyatu fi al dhulma yallah budul won ak yenente bi ñun ñepp la wax da nañu dess ci reer te bindu ci leer ba ila abadiyan tay nak jangale yonenti bi nek ci penci mi ñu nek ci penci mi di soxé te jangale yonenti bi mu ci penci mi mbokki fan lañu tollu ak jangale yonenti bi bokay fan lañu tollu ak jangale fi yonenti bi sallallahu alaihi wasallam jangale yonenti bi sallallahu alaihi wasallam bokay fan lañu ci tollu ndax ñun dañuy dox nonu rek bayyi jangale fi yonenti bi ci ginaaw wala nan lañuy def li yonenti bi wacce comme orientation ci penci mi buñu ci jëlé ben rek ñu jëriñu mu wax ne la takunu imma gis nga lu am solo la buñu nekk al topé ci dem ci li nga xamantene leer na ne baaxul mais nitang koy def rek nga koy def neena bobu buñu ko nekk mu melni jamono biñu nekk nit ñi li leen gëna di daanel moy top ko xamantene leenal le limu lay yobbu amul la benn njëriñ kon nak hal wa'adakumullah fi hadhihi ad-dar bil khulud fa nasitum al-yawm al-mas'ud fa kayfa al-hal idha nasala ad-dayfu al-mujtah wa ma lahu khiran ila al-arwah Allah ibadallah wa'lamu sax bayit baje ndax dañu ñu dig ne ñun fi ñu nekk fi lañuy sax ba tax ñuy sagane li ñu war jëriñ te malakul mawti bu ñëwé ruh rek la soxla ci nit ba yobbu mbokki lu jara baye xel mo yëneenti bi sallallahu alaihi wasallam njangalem nañu ci delu orientation nañu ci delu nañu delu ci penci mi defar penci mi al baladu tayyib yakhruju nabatu bismi rabbi wala yukhruju nabatu bismi rabbi walladhi khabus la yakhruju illa nakida gis nga suuf su barkel tayyibe lo ci jëmbat mu dem soxna su bax tayyibe mu am jëkër ju bax tayyibe luñu ci am ci meññante mu jëri ñaalam kon nak al isaratu takfi mu melni ci dars bi ñu ngi ci ziyara mbokk yépp di ziyara localité géro gi yépp ak fepp fu mu sarsit nekk ak fepp fu julit nekk ci aduna ñu ngi ziyara mbokk yi sama sëriñ sama soppe cheikh mati diane diop ñu koy ziyara bu baaxa baax
di ziaray tamit sama section section ki len dama len baye ginaaw ak sama xarité ak sama mbokk yi yépp ñu ngi len di ziaray mbokk yi dal an nasiha moy suñu émission bi ñuy def insha Allah vendredi mardi bu nexé yalla sen mbokk mi ngi ci andalon moy cheikh daoud cheikh in uridu ila al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah mbokk yi jema bax ba bax mo gën fouf jema bon ba bon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Maktoum Prod yeen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko jangin jeuf